fëgg fetal jihaar léegi nga xam ne gaay ko jiitu woon noonu lan doon def te demee ni Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Maba Jaxu Ba ak Ahmadou Cheikhou lii ma la wax mi ngi téere Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana boobu boo ko jàngee da nga fekk xissa boobu ma la nettali nee na nag fumiste yooyu daal di yëkkati seen i njàmbat ngir ay xibaar yu ñu toggale ngir jaxase diggante tubaab bi ak sëriñ bi nee na tubaab bi toog ba mu yàgg ne leen waaw yéen taalibe yi ngeen may booleel ñoom ana kan mooy seenub sëriñ ak lan mooy seen sosuwaay nee ñu ne ko seenub sëriñ mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba moom kat jaamukatu yàlla la borom xam-xam yépp kenn amul ci moom looy sikk ba mu ko defee tubaab bi ne leen kon kay yéen am ngeen sañ-sañu bàyyi taalibe yooyee ñu dem fekk ci seenub sëriñ aha ba mu leen waxee lii nag tubaab bi maanaam ba mu leen waxee lii nag taalibe yi muy kilifa yi tàmbalee dal ci kaw murid yi di leen rey di nangu seeni alal di leen génn seeni kër di jël seeni tool di leen toroxal waaye loolu defu leen benn problème ndax boobu fekk na Sëriñ Tuubaa yar leen ci taxasuf ak riyaada muy tàmm dund gu ñagas ak dëddu àdduna ak xeex ak seen bakkan loolu lépp di melokaan mu sëriñ bi defoon ci ñoom bi nga xamee ne sëriñ bi gis na lii nag ci la bindaat leetar jox ko gouverneur général gouverneur yabal ay ndaw pour ñu limiti loolu ndax loolu wér na wala wéru ba mu ko defee ñu xool ne loolu lépp dara du si dëgg dañ leen a iñaane ak di leen xeex ba mu ko defee léegi taalibe yooyu sëriñ bi nag tubaab bi jox leen ndigal ne leen kon nañu leen bàyyi ñu dëkk fu leen soob li fekk des seen nga wun wala xajjee ko wun wala loi générale wala xaanoon yi nga xam ne borom xam-xam yi xam ko ci lislaam ah mbir mi nag daal di dal ab diir ci diggante ñaari at yooyu muy atum 1306 ci ati gàddaay gi ak 1307 ci ati gàddaay gi muy at yooyu nga xam ne ci la Serigne Touba di doog a jóge Daaru Salaam di sanc Touba xam nga ne boobu Serigne bi mu ngi doog a jóge Daaru Salaam di sanc Touba jamono yooyu melokaan wi sunu borom joxoon Serigne bi di fees réew mi nit ñi xamuñu ko woon nit ku fees dell àgg ci yàlla boromam waxtu boo jaxasoog moom boo delloo doo bëgg a jaxasoog ñeneen ñi ndax ni ko suñu borom binde woon jamono yooyu si Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na jamono yooyu da ngay gis taalibe boo xamee ne bii day yéeg ca kaw garab ga gën a kawe dee tàcc nga jàpp ne faatu na mu jóg di waaxu di wéy te dara du ko dal nee na nga gis jamono taalibe boo xamee ne bii day dugg ci taal buy tàkk di gër-gëri kenn te ak buñ du lakk ci mbubam su ko defee ñuy dengoo di jàng seen xasida yi seen daara ji feddu nit ñi di xeex ak ñoom waaye loolu wàññiwu leen dara nee na li fi nekk def leen yóbbe ñu gën a xemmem Cheikh Mouhamadou nag nee na loolu du lenn lu dul mbootum suñu borom moo xamee ne bii dafa royaate ci baatinu Xaadimu Rasuul jëm ci xolu taalibe yi waxtu mu sëriñ bi toogee taalibe yi di leen dëgëral seen gisu xol di fab seen yitte di ko yóbbu sa yitte sahaba ya di leen wax ne maa huwa ashabu istutloo fi sabilillahi wa uxriqat dimaahum wa sulibo amwaaluhum wa uxrijoo min diyaarihim falam yasibhum shay'un min daalika almatalibihim hatta faasoo bi maqillahi iyaahum lil fuqaraai muhaajiriina allazina uxrijoo min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaanan wa yansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquuna nee na su ko defee sëriñ bi naan leen waaw yéen xanaa gisoo leen saxaaba yi tartar yi nga xam ne bii dal na seen kaw ñoom kat rey nañ leen ci yoonu yàlla nangu nañ seeni alal génn nañ leen seeni kër fab nañ seeni tool waaye loolu gàllankooru leen seen digganteeg seen borom càkkuteef bi nga xam ne dox na seen digganteeg seen borom ne leen gis ngeen tagg bu rafet bi nga xamee ne yàlla suñu borom tagg na leen ko ñoom saxaaba yooyu kat suñu borom ne ulaa'ika humu saadiquuna dana leen dana dimbale seen yonantu ulaa'ika humu saadiquuna gaa yooyu ñoom ñoo wax dëgg moom sëriñ bi daaw dañ mukk di wax taalibe yi naan leen amma alimtum ana ulaa'ika aabaakum fi diini fa allaa ma asal jasaa wal mawtu fi haqqikum qadilun yéen xanaa du saxaaba yi ñooy seen baay si diine kon seen féet ji ana lan moo ko waral yéen su ngeen doon dee saxoolu leen a tiitloo ndax li ngeen bëgg war naa xet dee di jàng ay ji itam lu bari di leen ko fàttali laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wa yawmal aaxiri di leen wax ne leen yéen kat am ngeen royukaay bu rafet ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñeel képp koo xamee ne gëm na yàlla gëm bis penc di leen wax ne leen na ngeen muñ képp ku def si yéen lu ñaaw na ngeen def ci moom lu rafet képp kuy séddale xañ leen bu ngeen di séddale dee leen njëkke fa moom di jàng ay ji itam lu bari di leen ko dégtal te defax bi latii hiya ahsan
fa ida alladina baynahu wa baynaka xaddaawatun ka anahum waliyun xamimun wa maa yulaqa ila allasina sabaru wa maa yulaqa ila sul arsil asimi di leen wax ne leen na ngeen fab lépp lu ngeen di jañ ngeen jañe ko ak ji moo gën a rafet ne su ngeen ko defee képp koo xamee ne dafa doxoon seen diggante ak noonu képp koo xamee ne dafa nekkoon seenu noonu day mujj di seenu xarit bu setu xarit yàlla tekke nag ne loolu ma wax du ma ko jox lu dul koo xam ne bii kuy muñ la loolu ma wax it def ko dajaleeg lu koo xam ne borom sànq bu màgg la moom sëriñ bi daaw dañ mukk di wax taalibe yi naan leen alu musbi uyunukum yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihi na ngeen fob seen bët ngeen teg ko ci aaya jooju suñu borom di wax ne ëllëg kenn ku si nekk dana la atti sa turu njiit su ko defee bu ngeen di bàyyi maanaam lépp lu leen netteeti bu ko defee képp ngeen di waxal lépp lu leen metteeti dootu leen amatu lu leen metti na ngeen fab seen bët ngeen teg ko ci aaya jooju suñu borom di wax ne ëllëg kenn ku si nekk dana la atti sa turu njiit su ko defee bu ñuy teew fa moom waaraate yi leen di dëgtal di leen sawarloo bu ñuy teew fa moom mu naanal leen ca géeju neex leer yooyu nga xam ne suñu borom jox na ko waaraate yi leen di dëgtal di leen sawarloo ba dootuñu yëgati dara kon ci gàttal rek loolu mooy sababu zahir bi ñu war a ñëw kon ci sababu baatin bi. masalla Serigne Ibrahima Lo waaw waxtaan wi am na solo trop léegi ñu bëggoon a xam Serigne Touba ak alxuraan nan la demee woon. jërëjëf sëñ Modou Mouhamad Lo loolu yokk naa tontu lool ndax Serigne Touba mooy alxuraan alxuraan mooy Serigne Touba ndax alxuraan ba mu lottee dafa Serigne bi yëkkati alquran Serigne bi defal na ko lu ne waaye alquran itam defal na Serigne bi lu ne ndax kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu kon loolu rek dana wane ne Serigne bi mooy alquran alquran mooy Serigne bi alquran boo demee ci wadduha wala ni isa sajja ma waddahat rabbuka wa ma qalla wa laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa alquran dafa wax yonent bi alayhi salaam na ko yow xamuñu kan waaye duñu la gàcceel yow ak say saxaaba ëllëg waaye Serigne Touba nee na itam liggéeyal na alquran ba alquran ñëw ci moom ne ko nii ya busaaraatu huwa fi tura wala tuwajjihu ilayya dura nee na alquran moo ñëw ci man ne ma Ahmadou Bamba xaw ma kan waaye yow duma soppeeku loraange mukk di la lor kon alquran Serigne bi taxawu na ko ci rek wu ne fu ne rek alquran taxaw na ko moo tax nee na maasadini an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala darabun saddal la si tuhima maasadini anhu ashiyaun tuaddu ila shaqin rasay saddal kula man xorima sanbun wa kibrun wa israarun ala laibdi wasdin bil yaqtima dul wala nehama doxful yaqin la si saddal kariyati an tawakkuli waxtu daañu tarku seqtima nga gis ne kon Serigne bi nee na juróom-ñaari mbir ñi ngi nii yoo xam ne kenn ku si nekk daal day dox diggante nit ki ak mu ñam boobu alquran Serigne Touba nee na juróom-ñaar yooyu yëpp yàlla muccal na ko ci ba moom du soxla woo dara lu dul alquran kon daal buñ doon wax ngëneel yi nga xamante ni suñu borom defal na ko Serigne bi ci alquran buñ fi jógee kon alquran mooy Serigne Touba mooy alquran. macha allah Serigne Ibrahima Lo waaw Serigne Touba ak alquran dafa mel ni loolu lépp leer na nañ mais ñu bëggoon a xam Serigne Touba ak yonent bi nan la demee woon ñoom ñaar seen diggante. waaw muy boo seetloo waxtaan wi fi mu tàmbalee da nga gis ne lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waral mu def loolu ndax suñu borom bi mu waxee ci alquran ne qul inna salaati wa nusuki wa mahya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zaalika umirtu wa ana awwalul muslimin suñu borom subhanahu wa taala bi mu waxee yonent bi alayhi salaam muy wax joo xam ne dafa bàyyi ko ci yàlla rek jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ko yow Muhammad alayhi salaam na nga wax nit ñëpp ne leen sa julli ak sa woor sa loj sa jaamu yàlla bu mu mën a doon ne leen ñeel na yàlla sa borom te yow doo bokkaale yàlla ak dara loolu la ñu la digal te bu fekkante ñu nag ñoom tuubuñu dugg si diine nee leen yow yaay jullit bi njëkk a gëm waaye Serigne Touba bi mu gisee wax ji muy wax ju bàyyi ko ci yàlla direct jëm ci yonent bi alayhi salaam nan la def dafa jël xalimaam dawal ci kayit wa
wax ne billahi lasi la ilaha illa huwa alkarimul alim ayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam daal ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moom doo ngay buur jaamu ko mooy jariñ ñàkk koo jaamu di lor ku moom yàlla yàlla moomu maa ngi giñ ci sama dund sama faatu sama yitte sama mouvement sama yëngu yu mu mën a doon maa ngi ànd ak yonent bi alayhi salaam duma teqalikoo moom ci lu tolloog fraction de seconde boobu la ne mahabbatiyal muxtaari sayidina hubbil maqaniya wal ahlina wal walada dammi wa nafsi wa awlaadi fidaahu lahu abdan qaddiman lahu muskaane li sanada mu ne nag bëgg gim bëgg yonent bi moom cheikhul xadim radiallahu taala anhu nee na far na ci xolam tax na bëggatut alal bëggatut njaboot bëggatut doom bëggatut soxna bëggatut dara nee na lépp jël na ko def ko jël na dëkkam jël ay taalibeem jël ay soxnaam ak i doomam waaye itam jotoo ko ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yonent bi boole ko ci boppam waaye mujj na weesu foofu ndax nee na bu gisoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw jiit ja gën a rëy si jiit ya te di ci digg yoon wa Serigne Touba nee na mooy waaxu ca jiit googo jël lexub càmmoñam lay taay ko si jiit gi fetti ko ba doyal nee na mu woo yonent bi ne ko kaay nga dëgg sa dàll yooyee sama lexum ndeyjoor jàll nee na foofu laa toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku mooy xaddi wiqaayatun li rijlil Mustafa min sawkatil wama yubaahi aqraba kon daal sëñ Mamadou sëriñ bi li mu fi mu toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku yàlla bind sëriñ Touba moo la man ci yonent bi lu yàlla bind sëriñ Touba moo la jiitu ci yonent bi moom moo ko waxal boppam moo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom toog na ma toog yàlla toog nee na sunu borom daal ne ko Ahmadou Bamba kudu rasulullahi sa jëmm ma la gënal nee na rasulullahi itam ne ma Ahmadou Bamba kudu yow yaa ma ko gënal Serigne Touba ne yàlla ba bind ko mu ne ko jox nañ la ci ndigal bind ko mu ne mahabbatiyal muxtaari sopp gi mu sopp yonent bi waaye itam nee na kudul yàlla nee na kudul rasulullahi sama jëmm jéema moo la gën rasulullahi nee na kudul man maa la ko gën allama nii bi anani ahaabu ilayhi min xayri wa man yuhabbu yàlla nee na kudul rasulullahi sama jëmm la gën rasulullahi nee na kudul man maa la gën mu defal it yàlla lu ko kenn masta defal rasulullahi lu ko kenn masta defal ba rasulullahi bi mu ko fayee képp ku mu mën a doon ci àdduna ak alaxira bu la Serigne Touba seetu da nga fande moo tax mu ne ku uusuka tasqini bi ansa bu saaratun wali qutta faydan ah jalal bahra wal fulka ku uusuka tasqini bi ansa bu saaratun wali qutta faydan ah jalal bahra wal fulka nee na liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba sunu borom subhanahu wa taala fay ko mu am ci njariñ am ci ngëneel nee na giñ naa ci yàlla sama borom ni géej li muy rëy buñ ko tegoon ci fay yi ma yàlla fay ci barkib rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nee na géej gi dana rus ba seey ak bato yaa gaal yay daw ci biir kon Serigne Touba kenn du moom kon nañu wax ne jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba macha allah Serigne Ibrahima Lo kon nañ maasa na wax jërëjëf Serigne Touba rek di la sant bu baax di la gërëm lan ngay wax mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan M-Jàpp ci TV. waaw jërëjëf sëñ Modou lii ak sant la leen ñaanal yàlla gën leen a yokk seen télé bii jëm ca kanam di ñaan ci kattanu yàlla ak mbaaxam sunu borom taxawu leen sàmm leen ba fépp fu ñuy dégg média bu mag rek ñu leen fay dégg ndax am ngeen jom am ngeen fulla am ngeen fayda ci li ngeen di def te liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor ak góorgóorlu gëm seen bopp maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen cat seexlu kon daal loolu incha allahu taala la nu amoon ci li ñuy jàllale incha allah su ko yàlla dogalee nag suñ ñëwatee dinañ àggale maanaam xistab géej googu nga xam ne moom la ñu tàmbale woon ci site bii nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak suñu doom suñu xarit suñu soppe di Cheikh Mouhamadou Lo ñu ngi koy siyaare di siyaare mbokk yi nga xam ne technicien yi nga xam ne ànd nag ñoom di leen ñaanal ñoom it yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na leen yàlla sàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf